asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape di nuyu ñu ñuy suivre ñëpp ci sama xalaat TV. comme ni ñu ko waxoon ci vidéo bi passé ñu ngi woon ci sinusite ñëwoon ci prévention. vidéo tey bi dañuy ñëw nag ci solution professeur. ñi nga xam dañoo am sinusite lan nga leen di conseiller lu ñu war a mën a def ba soulager wala ñu faj seen sinusite. waaye ñi nga xam ne dañoo am sinusite. tam am na garab yoo xam ne xëy na yomb na. te jafewul. te mën nañ koy utiliser. donc benn bi mais li ñuy njëkk a wax mooy nañuy wut jinjeer ak lem. boole ko toujours di ko naan di ko def seen jus wala yu demee noonu. jinjeer ak lem ak lem. bu ñu amee seen citron tamit baax na. di ko utiliser. moom kese wala ñu boole ko lem beeg jinjeer bi bu la neexee. donc loolu moom beneen kii la mais nañ koy farataal. di ko faral di utiliser lu bari. mais am na garab bu ñuy wax ngaw. garabu ngaw. bu ñu amee xob yi. dañ koy tujjal comme ni ñuy def roof. jël ko di ko kii. di ko nooy ci bakkan yi di ko xeeñcu. donc loolu aussi baax na ci nga xamante ni dafay am sinusite. bu yàgg rek saafara mais nag xob yu tooy yi lañ wax. xob yu tooy moom la jël dëbb ko. di ko technique di ko xëcc. bu fekkente ni nit ki amul xobu ngaw. wala xamul luy ngaw. mën na wut reenu saab-saab. reenu saab-saab. saab-saab mooy moringa. saab-saab mooy moringa. moringa boobu saab-saab boobu bu amee reen bi tamit surtout bu tooy bi. moom it di ko def comme ni ñu waxoon ci reenu ngaw bi. tuccal ko. di ko xëcc nii. moom it bu yàggee dina koy saafara. d'accord waaw léegi bu fekkee nag yooyu tamit amu ko reenu ngaw bi. jafe na ko. saab-saab bi jafe na ko mais saab-saab bi moom moo gën a yomb. mën a wut reenu fuuf. waaw fuuf bu amee ci sunguf bi. di ko comp di ko fóon moom it. waaw moom it dina tis li bay bëgg a dee nag. bu ko defee fuuf boobu tamit dina koy bu yàggee dina koy saafara. d'accord donc yooyu daal. bu mu ci am baax na. d'accord mais mu utiliser ci benn rek. non benn rek da ci bu mu ci am. nangam wala nangam. wala nangam bokkul ak nangam ak nangam waa kay. bokkuñu su la neexee nag. reen yi ma fi joxe sànq. moom bu ci amee benn. su ko neexee mën na koy def ba pare. wut jinjeeram. di ko naan ak di ko naan ak loolu moom mën na koy naan. waaw boo bokkut ak lee dara. maanaam di faral di naan lee jinjeer beeg lem beeg citron. mën na koy naan di defaale bii. d'accord incha allah loolu yaakaar naa c'est très clair quoi voilà. leer na nañu macha allah professeur. kon dañuy jox rendez-vous ñi ñuy suivre ci vidéo bi di ñëw rek. am ni dañuy wax ci li nga xam ne mooy stress. stress nag man baat bi ci olof daal moom ba léegi. mooy jafe xam naa xaw ma daal xëy na ñu firee koo jaaxle koo xam ne ci jaaxle nga dëkk. ci jaaxle nga dëkk waaw mën na nekk de waaw xëy ñun baatu olof yi moom mooy suñu problème tuuti. des fois day am yoo xam ne comme du jóge fii. dëkk tubaab lay jóge te peut-être borom xam-xam yi jëluñu seen temps. wutal tëggal ko baat buñ pour suñu baat. te ñun suñu borom xam-xam yi yëngatu ci loolu dañ ko war nag di concentrer. waaw am na pourtant gis naa ci TikTok bi ñaar ñu ci nekk di commencer di def loolu. waaw loolu tam am na solo xam naa ne waaw. lu amati rek mais nag buñ koy def de manière individuelle tamit du nekk loo xam dafa national. ñëpp yëg ko gouvernement bi. ministère peut-être de la culture wala yu demee noonu. dañoo war a ut benn cellule boo xam ne day yëngatu ci langue yi. moo bu am ci dëkk tubaab yi. dañ koy utiliser fii te xamuñu lan la dëppool fii ñu wax ñu lu mu dëppool. su fekkee amul dara lu mu dëppal borom xam-xam yi dajaloo yoo xam ci langue wolof ñu fental ko baat bu bees. tubaab bi dañuy fent ay baat. dugal ko ci seen dictionnaire. ne nangam lay firi fekk amu fi woon. yooyu dem dañ ko war a def waaw. voilà. loolu dina am solo trop yaakaar naa. macha allah kon professeur. ñuy jox gars yi rendez-vous vidéo bi ñëw ko am te ñu waxtaan ci stress. incha allah.